Mbokki gudom mbokki balantakunda jagne et frère jamono bi nga xamne ñu ngi préparer corité édition 2021 jagne et frère mi ngi leen di inviter fi ci marché bu gudom ngeen fasiyene daldi am seen tissu yañji yu am valeur yu am qualité fi ci jagne et frère nga ko mëna amé kon nak mbokki daw leen daw gaaw ngeen ñew fi ci jagne et frère fasiyene tan seen bu leen neex ngir seen corité dal daldi neex yamul fofu de soko jënde ci jagne et frère ba paré duggal fi ci lampe far ko tuyox nga tamu ñaw bi la neex ñu ñawal lako ci style ak mode ci sa taay ak li nga xamanteni ni mom lu nga gëna bëgg mbokk yi li diyo bu am solo la duggal fi jagne et frère tanal tissu bu la neex ak noko bëgge foko bëgge waxtanal ak mom ba jubo nga daldi wacc dugg fi ci fal lamp fal couture jakarlo murtala ngeen waxtan ba jubo mu ñawal la ba sa xol sedd nga contact mbokk yi jagne et frère en collaboration avec lamp fal couture lolu mbir mu reey la daw si len gaw fi ci diwanu marché goudom waaw jagne et frère lamp fal couture ñaar ñi ñoko yor jagne et frère ak lamp fal couture ñoo len di may sen sketch corgi ak wa fankanta man ko gi def ma jappale na ma sonu tay legui la do bëggum fu nga alma ci 1000 francs ni may ndog dama yor 1000 francs lay xal man yo la yakara wa man may nané bay ma dem ci ki mari pour mu may ma mu leb ma ci 1000 francs yo nga ni yor mo nek ni yor mo dara sa way la do ko ci man ma ko ki nga xamanteni sa jé ñi ngi bulo nga xamanteni gemeñum duga tej moko ne ab ma fi mu dem ci nit ñi a do ki yow man ma lay may xaliss fi wala man ma lay lepp koy cap ci yalla way sama ni oy ay oy gis nga yow da nga yaakar yalla mo jur sama yalla juru kenn juru ko yow espèce de pauvre nga espèce de pauvre xam nga li lool gis nga bo bëgge li baax da ngay ñew suñu ñun pa bi gis nga bo bu nekkona da nga ñew fonko ñun damay jël sama xaaliss ma la jox e dimbali ma soxluma la yow ak sa xaaliss bi yeb denc ko deng buguma problème bo mun bo bayul def sa morom bayyi morom hein bi di la dal mais gis nga bo nekkona xale bu baax man ni man ma lay jox xaaliss ay 50000 bu ngay amari e dimbal ma yow pa ngu ñak fayda nga yo nit mo wax la problème doko meuna dimbalé ngi kay saw ni xamou pa bi dafa so man boma attaquer fi tay di nga xam wala magget do dama magget nak mais dama wër keun set attention dé attention lo may def da nga fo man dama la raga xamou waxal eh da nga am sens ya ma gëna am sens ya ma gëna am sens fekkon di woy wé ko wala pc la ma may xol ko mu gatte ki fa bu ñak fayda nga ñolé ni motax kenn du la xol xalaat bi motax do mëna am yaram ko gissoon ni nga gatte ni ñepp ni seen jabb na man rek nga tipsé nak kay ma takal rek mu jeex man yalla waw yalla téré ko da wala ci wa takki wu da nga nan ni ma lay doy yow da nga ñak fayda ay yama gënu ñak fayda yow da nga ñak fa bu ñak fayda wala nga dem ci seen jabb nga tok fofu ngay nekk fi di hulo ak xalé yi rek lama da nga lemeur ni di wor ci dëkk bi rek waw man may wor def ma tay lo def man neex daf ma neex nga am sens da am sens am sens assalamu alaykum wa alaykum salam ref ya ci jam da nga liggey bi alhamdullilah ma sha Allah bismillah alhamdullilah sami neen def en jam ba neen def ma ko ni I'm not going to be able to do it. Man mari la tu mari wa ma sha Allah sto neha de ki nak man wa ah yasin la tu du wal qur'an ak wa lo si tit yasin wal qur'an ak hein ñu koy jang ci
si télé bi ñu koy jang ci ci téré bi ci wala Yassine wal Qur'an hakim lo si tit Allahu Akbar lay def ni ya da ngay tuxu ngay tuxu ndax limu doon wër ay at ay wër ay fan ay bës mom la dox ba fekk ko fi té sa kër yow sax yow seen bir xawma ko dé yow seen bir lérul xalé bi dafa xéss rek mu na Yassine la tudd rek nga ne ko Yassine ngay tepp yow sa dang ci bar est ce yow neubula xalé bi sax yow da nga ñak fay na nopi biir dégg mu na da nga ñak fay na da nga dégg muy wo sama tour mo tax nga may firé yow lutax nga soof non graw bay ko pa bi dafa soof non graw bako pa bi dafa comprendre dafa xamul lek nekul dara nak dafa am ben liguey bi may xatio muy ben entreprise légui ma dama sama serigne mu sétal ma ñaanal ma digal mu ben sarax na ko guiné sarax bi nak du yéré du lek ma bokk ci candidat yi légui ma dama sama serigne bi ñu ñu ko tax ma sarax dama may na guiné sarax bi té nak dang koy jox ci tuddu Yassine dit bam ko waxé batay may wër Yassine nak mënu ko am rotina mu ñuy fétal nga jongama respect machallah yalla bind la lim na wara bindé nga defat defat lool ma doxté ba yëm ci yow nga na ma yaay ko di Yassine wa lool mo waral nak ma tinna amna yéxéné su wala joxé sax bo mo ñaanalé limay xëc balé dina ci jot ko amna ci yaakar bobu inshallah way wa nga dégg dé gis nga nak yalla dafa né wata kunu pampatang ku la jox sarax rek waaw waaw bi xamna na mo sarax bi dina nangou nak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wasallam allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabina wa maulana muhammad wa sallim taslim walhamdulillahi rabbil alamin yalla sarax nangou li nga bëgg yalla nga am ko yalla nga nek njit nga jité ñep waaw barki sallallahu alayhi wasallam sala kon bana wa gis nga yalla ñew na hein yalla ñew na gis nga buñu indi nak yalla ñew na gis nga mbir bi jarul muy guddu sax ñu xol lu ñami ñami ci bir nak waaw ñu pa do na dag on xalé yi dañ koy lek yi di ko ñu yok naan ay 150 xalé nak xalé gis nga ñi dañuy gawa de nak mag bo ko toroxal yalla mo lay toroxal waaw mi xor sax jor gis nga man ci li rek lay dekk xalé yi sal li xaw mo lay def gudom mbokk balantakunda jagne frère jamono bi nga xamne ñu ngi préparer korité édition 2021 jagne frère mi ngi leen di inviter fi ci marché bu gudom ngeen fasiyene daldi am seeni tissu yu yanji yu am valeur yu am qualité fi ci jagne frère nga ko mëna amé kon nak mbokk yi daw leen daw gaaw ngeen ñew fi ci jagne frère fasiyene tan sen bu len neex ngir sen korité daldi neex yamul fofu de soko jënde ci jagne frère ba paré duggal fi ci lamp far ko tuyox nga tamu ñaw bi la neex ñu ñewal lako ci style ak mode ci sa tay ak li nga xamanteni mom lu nga gëna bëgg mbokk yi li dio bu am solo la duggal fi jagne frère tanal tissu bu la neex ak noko bëgge foko bëgge waxtanal ak mom ba jubo nga daldi wacc dugg fi ci fal lamp fal ko tuyo jakarlo murtala ngeen waxtan ba jubo mu ñawal la ba sa xol sedd nga contane mbokk yi jagne frère en collaboration avec lamp fal couture lolu mbir mu reey la daw si len gaaw fi ci diwanu marché goudom waaw jagne frère lamp fal couture ñaar ñi ñoko yor jagne frère ak lamp fal couture ñoo len di may sen sketch koor gi ak wa fankanta